أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف خلق الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله. dal leen ak jàmm ñu ngi leen di dalal di leen tatagal di del saat di ànd ak yéen ci programme terminal ñu nekkoon ci ad-dirasat al-islamiyya tan jàng fànn mustalah al-hadith jàngoon neen suñu darsu bu njëkk al-i'tibar wal mutabaat والشواهد ak yu doxañu seen biir tey moo nekk suñu darsu ñaareel ñuy jàng al-hadithul mudallas. lan mooy al-hadithul mudallas ak ay xaajam ak al-mursalul xafi lan mooy al-mursalul xafi ak al-farqu bayna al-hadithul mudallas wal mursal al-xafi lan moo leen tàqale ñoom ñaar suñu waxee al-hadithul mudallas ak al-mursalul xafi lan moo leen tàqale ñoom ñaar ndax dañoo niroo trop ak atte yi nga xam ne dafa doxañu seen biir ñoom ñaar moo xam atte yi nga xam ne dafa aju ci ku nettali xadis bi wala atte yi nga xam ne dafa aju ci jëmmi xadis bi ak al-agradul xaamilati ala tadlis ñi nga xam ne dañuy def tadlis lu leen ko yóbbee ak ashhurul musannafat téere yi nga xam ne dañ leen taalif yu ci gën a siiw ci tadlis yu loolu la ñuy ànd ak yéen ci dars bi incha allah. njëkk may commencé dars bi nag maa ngi leen di fàttali di leen wax ngeen concentré wu bàyyi xel bu baax ndax darsu tey bi dafa am ay mbir yoo xam ne nga teewlu dëgg mooy tax nga ràññee leen xàmme leen ndax dañoo jege wante ba mel ni benn te nekkuñ benn moo tax kon na ngeen concentré bu baax te bàyyi xel topp darsu yu ba mu jeex ndax da ngeen ci gis mbir yu doy waar ay tàqale yoo xam ne yu sew lay doon. ubbi leen seen mudakkira al-hadithul mudallas nekk ci page 131 nee na al-hadithul mudallas suñ ko waxee lughatan al-mudallas ismu maf'ul min at-tadlis والتدليس في اللغة كتمان عيب السلعة عن المشتري nee na al-mudallas suñ ko waxee ismu maf'ul la boo xam ne mi ngi jóge ci baatu at-tadlis. léegi lan mooy at-tadlis? at-tadlis suñ ko waxee ci lugha ci wolof mooy nëbbu ayib nëbbu sikk moo tax mi ne la at-tadlis fi lughati kitmaanu aybi sil'ati an al-mushtari mooy nëbbu ayibu marchandise bi ci waa ji nga koy jaay waa ji nga xam ne mooy jënd. man maa ngi yor marchandise sama marchandise bi am na sikk bu ci nekk kii ñëw yow nga ñëw di jënd man ma lay jaay marchandise bi nëbbu la ayib bu ci nekk ma nga xam ne yow mii di jënd doo ko gis te man tamit duma la leeralal ne la marchandise bi dafa am sikk kon loolu mooy at-tadlis. at-tadlis mooy nëbbu ayib nëbbu sikk ci mbir bu mënti doon nag suñ ko waxee ci lugha. amma suñu waxee at-tadlis istilahan boroom xam-xam yi joxe neen ci ay taarifaat yu bari waaye ñeent yi ñoo ci gën a siiw. bu njëkk bi mooy taarif bi nga xam ne ñaari imam yi moom leen ko taarif mooy Abil Hasan ibnu Qattaan ak al-Hafiz al-Bazzar. ñoom ñaar dañoo wax ne biñ waxee at-tadlis ci boroom xam-xamu xadiis yi huwa an yarwi ar-raawi amman qad sami'a minhu ما لم يسمع منه من غير أن يذكر أنه سمعه منه mooy nettalikat xadis bi nga xam ne mooy nettali xadis bi dafa nettali xadis bi askane ko ci sëriñ boo xam ne mos nay jàngee ci moom am na ay xadis yum jàngee ci moom yum déggee ci moom waaye nag xadis bi muy nettali déggeewul ko ci moom te nag leeralut ne xadis bi déggeewuma ko ci moom waaye daf ko nettalee ci anam boo xam ne yow boo ko déggee dangay yaakaar ne daf ka déggee ci moom te moom déggeewul ko ci moom te du leeral ne déggeewul ko ci moom ndax dafay jëfandikoo ay baatu xaala fulaanu nangam sama sëriñ wax na nangam wala an comme yu mel ni ki yooyu xam ne dafay boo ko jëfandikoo rek nit ñi dañuy yaakaar ne lii danga ka dégg ci moom kon loolu moo nekk taarif bu njëkk bi mooy waa ji nettali xadis kii moom jàng na ci sëriñ bi am na yeneen xadis yum jàng waaye nag xadis bii moom jàngut ko ci sëriñ bi mu nettalee ko ci anam boo xam ne dangay yaakaar ne daf ka jàngee ci sëriñ bi te fekk moom jàngeewul ko ci sëriñ bi te leeralut le ne jàngeewuma ko ci sëriñ bi leeralut ne déggeewuma ko ci sëriñ bi kon nëbbu na ayib am na ayib bu fa nekk loolu mooy at-tadlis. Ibnu Salah moo nekk ñaareel bi mu taarif ko ne suñ ko waxee mooy an yarwi amman laqiyahu ma lam yasma'hu minhu muhiman annahu sami'ahu minhu aw aasarahu wa lam yalqahu muhiman annahu qad laqiyahu wa sami'ahu minhu
Ibnu Salah nee na suñu waxee at tadlis mooy raawi bi ki nga xam ne mooy nettali xadis bi daf kaa nettali ci méthode boo xam ne daf kaa askane ci sëriñ boo xam ne dajee naak moom waaye nag déggul ci moom dajee neen waaye déggul ci moom jàngul ci moom waaye nag nu mu nettalee xadis bi daf ko nettalee ci méthode boo xam ne dangay yaakaar ne kii daf kaa déggee ci sëriñ bi ndax xam neen seen dajeek ñoom ñaar moo tax bu waa nit ñi dañuy yaakaar ne benn daje la fa jàngee loolu te fekk nag daje bi am na waaye jotu dégg ci moom waaye nu mu nettalee xadis bi dangay yaakaar ne daf kaa déggee ci moom te fekk dégg gi amul kon nëbbu na ayib wala tey sax moom dafa jamono wanteeg sëriñ bi waaye dajewut ak moom jamono wante neen mooy Dakar sëriñ baa ngi Kaolack ñoo bokk jamono waaye mos ñuy daje nga jamono yooyu bokkut ak jamono ji téléphone amul léegi nag muy nettali xadis bi askane ko ci sëriñ boobu ba nga xam ne ku dégg xadis bi da ngay yaakaar ne kii dafa dajeek sëriñ bi dégg xadis bi ci sëriñ bi te fekk ñoom ñaar jotu ñuy daje sax waxuma la muy dégg ci moom dara kon Ibnu Salah moom loolu la ko taarifee amma al-Xatiib al-Baghdadi moom dafa wax ne suñu waxee at tadlis mooy tadlisul xadis alladi lam yasmahu mimman dalasa anhu bi riwaayatihi iyaahu ala wajhin yuhimu annahu sami'ahu minhu mooy waa ji nga xam ne dafay nettali xadis bi dafa nettali xadis bi ci anam boo xam ne dafa mel ni daf ka déggee ci sëriñ bi te fekk déggeewul ko ci moom waaye ku ko dégg moom nu mu ko nettalee yow da ngay yaakaar ne kii daf ka déggee ci sëriñ bi te fekk déggul ko ci moom kon al-Xatiibul Bagdaadi moom taarifa bu moo gën a gàtt moom daal mooy waa ji dafa ñëw nettali loo xam ne daf ka askane ci sëriñ boo xam ne te nu mu ko nettalee méthode bi da ngay yaakaar ne kii daf ka déggee ci sëriñ bi te fekk déggeewul ko ci sëriñ bi moom nekkul fi di wax naan dajee neen wala dajeewuñ jamono wante neen wala jamono wante wuñ yooyu yëpp moom tuddul ko al-Xatiibul Bagdaadi al-Xaafiz Ibnul Hajar moo nekk ñeenteel bi moom dafa wax ne an yarwi raawi amman qad laqiyahu ma lam yasma'hu minhu muhiman annahu sami'ahu minhu mooy raawi bi nettali xadis bi askane ko ci koo xam ne dajee naak moom mu askane ko loo xam ne nag déggut ko ci moom de dajee neen waaye déggut ci moom waaye nu mu ko nettalee ci méthode boo xam ne dangay yaakaar ne kii dafa déggee xadis bi ci sëriñ ba te fekk déggeewul ko ci moom kon boo xoolee ñeenti taarifaat yi yëpp seen maanaa yi dafa mel ni benn la waaye am nañ différence yu sew yoo xam ne dina leer ci kanam lay soog a leer ndax tadlis dafa am ay aqsaam léegi nag seen taarif yi da ngay gis benn taarif boo xam ne benn qismu ci tadlis la taarif leeral ko am beneen boo xam ne beneen qismu la leeral am boo xam ne nag day dajale tadlis bi sifa am danañ ko gis ci biir bàyyi leen xel bu baax ñi dem ci aqsaamu tadlis bu ci njëkk mooy tadlisul isnaad ak tadlisu taswiya ak tadlisu shuyuux kon aqsaamu tadlis ñett la tadlisul isnaad tadlisu taswiya ak tadlisu shuyuux bu la neexee nga gàttal ko tamit ne ñaar la mooy tadlisul isnaad ak tadlisu shuyuux ndax tadlisu taswiya mi xaaj la ci biir tadlisul isnaad ma xaaj la ci moom kon boo xoolee dafa mel ni kon ñaar moo am mooy tadlisul isnaad ak tadlisu shuyuux waaye jëlal ñetti taqale yi tadlisul isnaad tadlisu taswiya ak tadlisu shuyuux ndax am neen différence bi ñëwee di nga ko xam ñoom ñetti yëpp bu njëkk bi mooy tadlisul isnaad da ngay dem jëli taarif bu njëkk bee ci kaw bi nga xam ne moom la Abil Hasan ibnu Qattaan ak al-Haafizul Bazzaar moom leen waxoon loolu moom moo nekk tadlisul isnaad tadlisul isnaad mooy an yarwiya raawi amman qad sami'a minhu ma lam yasma' minhu min ghayri an yadhkura annahu sami'ahu minhu mooy raawi bi nettali loo xam ne daf ka askane ci sëriñ boo xam ne déggee na ci moom waaye nag xadis bi mu nettali déggeewul ko ci sëriñ bi ci lu dut muy leeral ne xadis bi déggeewuma ko ci sëriñ bi méthode bu mu ko nettalee ku ko dégg moom da ngay yaakaar ne kii daf kaa jëlee ci sëriñ bi te moom leeralut ne jëleewuma ko ci moom kon loolu mooy tadlisul isnaad mooy boo xoolee ci càllale gi la tadlis bi nekk ayib bi nga xam ne moom la waa ji di nëbbu mooy ci càllale gi la nekk xam nga càllale gi mooy jëlee an nangam ba mu yegg ci fa xadis ba jóge léegi nag tadlis bi fan la nekk mooy ci sëriñ bi nga xam ne moom lay askane affaire jëleewut ko ci sëriñ boobu waaye dafa am ci keneen kum ko jëlee di ko nëbbu xëy na tey comme mu nekkoon moo leen joxe misaal bu gën a gàtt comme tey mu nekkoon
taalib boo xam ne day jàng ci sëriñ bi ay xadis léegi nag am benn diggante boo xam ne daa faatu wala benn jour boo xam ne jàng siwul jour boobu taalibe yi jàng ba taalibe yi jàngee xadis yi ñu nettali sëriñ bi benn ñëwee moom mu jël ko ci taalibe yi ba mu ko jëlee ci taalibe bi léegi nag buy nettali xadis bi du wax ci taalibe bu mu ko jëlee ndax moromam la waaye léegi dafay askanee xadis bi ci sëriñ bi te moom jëleewul ko ci sëriñ ba direct ndax am na ku mu ko jëlee kooku moo ko jëlee ci sëriñ waaye léegi nag dafa def tadlis mooy am na ayib bi mu nëbb mooy du ko askanee ci taalib bi carrément waaye day tëb direct rek ne yegg ci sëriñ bi loolu moo nekk tadlisul isnaad mooy nëbbu ayib ci càllale gi baat yi nga xam ne nag moom lay raawi bi di gën a jëfandikoo comme ça ay qaala fulaanun wala an fulaanin su waxee loolu rek da ngay yaakaar ne yow kii daf kaa jëlee ci sëriñ bi waaye du utiliser baat yu leer nañ fekkoon ne daa utiliser baat yu leer nañ moom yi nga xam ne day wane ne tasriix la ne daf kaa déggee ci sëriñ bi comme ça sami'tu nangam wala haddasani boobaa dañuy xam ne moom moo ko dégg direct waaye nag du jëfandikoo baat yooyu ngir lan ngir mu bañ a nekk fenkat xam ne tey biñ ko jàppoon ci lii tamit duñ ko wax ne ko da ngay fen waaye bu jëfandikoo woon sami'tu moom wala haddasani te fekk jëleewul ko déggut ko ci sëriñ bi direct kon boobaa moom dañ koy tuddee fenkat te bu nekkee fenkat nag boobaa kooku dootu nekk di siq kenn dootu riwaayatin xadisam ndax dañuy wax ne kii fenkat la day sos ci xadis misaal bi ci tadlisul isnaad mooy comme li nga xam ne xaakim dafa génne maa axrajahu alxaakim بسنده إلى علي بن حشرم قال لنا ابن عيينة عن الزهري فقيل له هل سمعته من الزهري فقال لا ولا ممن سمعه من الزهري حدثني عبد الرزاق عن معمر عن الزهري boo xoolee li nga xam ne xaakim daf kaa génne ci sanad boo xam ne mi ngi jëm ci Ali ibn Hashram moo wax ne benn jour Ibn Uyayna dafa nettali xadis wax ne ani Zuhri ñu laaj ko ne ko déet taxawal yaa Ibn Uyayna da nga déggee lii ci Zuhri wala fa qaala laa mu ne déet mu ne déggee mu ko ci Zuhri Ibn Uyayna wax ne haddathani Abdurrazzaq an Ma'mar an az-Zuhri mi ne lii di Abdurrazzaq moom ko nettali Abdurrazzaq mu ngi ko jëlee ci Ma'mar mu ngi ko jëlee ci Zuhri léegi kon boo xoolee fii tadlis am na fi mooy nëbbu ayib Ibn Uyayna lu tax mu ñëw tëb directe ne an az-Zuhri xam nga tëb na fi ñaari nit rotal na ñaari nit ci sanad moom Ibn Uyayna Abdurrazzaq moo ko nettali Abdurrazzaq Ma'mar moo ko nettali Ma'mar Zuhri nettali ko moom mu ñëw dindi ñaar ñi ñëpp tëb dal ci Zuhri kon boobaa da ngay xam ne fii am na sikk am na hadaf bu tax mu def lii léegi nag loolu dañu ko jàng ci dernier bi mooy al agradul hamilatan ala tadlis objectif mooy mbir yi nga xam ne mooy pousser ñooñ ci ñi def tadlis borom xam-xam yi nga xam ne dañuy def tadlis ci xadis lu leen ci pousser kon bii moom la ñuy wax tadlisul isnaad mooy ayib bi ci isnaad bi la nekk ndax dafa rotal ñaari nit rotal gi nag mën nay nekk kenn wala mu nekk ñaar ba lu ko ëpp niñ koy mën a xamee nag ne fii dafa am tadlis ñaari mbir lay mën a doon mooy benn waa ji ci boppam moom leeral ko comme nu Ibn Uyayna mi daf leeral ne moom mu ngi ko jëlee ci Abdurrazzaq boobaa ñu xam ko wala beneen mooy boroom xam-xam yi gëstu ba gis sanad bi xam ne dañ ciy génne lii ndax gis neen ko beneen yoon bu ñëw boo xam ne nii dañoo xam ne bii dafa am tadlis kon loolu mooy xaaj bi njëkk bi mooy tadlisul isnaad ñaareelu xaaj bi mooy tadlisu taswiya nag waxoon naa la ne la xaaj la ci tadlisul isnaad lan mooy tadlisu taswiya ne huwa isqaatu raawin da'ifin bayna thiqatayn laqiya ahaduhuma al axar mooy rotal benn raawi boo xam ne dafa dox ci diggante ñaari siqa te ñaari siqa yooyu ñoom ñaar dajee neen ngir ku koy dégg boobaa da ngay yaakaar ne xadis bi ñëpp ay siqaat leen ñu ko nettali ñëpp kon xadis bi xadisun saxiixun te fekk demeewul noonu ndax am na benn daay biñ ci rotal moo tax xeet bii moo gën a bon ci xeetu tadlis ndax benn boroom xam-xam mën na ñëw jël xadis bi attee ko ne xadisun saxiix la te fekk xadis bi am na xarar bu fi nekk xararun shadid ndax benn daif leen dindi ci diggante ñaari siqa ni muy demee comme mu ngi mel ni waa ji dafa nettali dafa am xadis mu ngi ko jëlee ci sëriñam moom sëriñam siqa la waaye sëriñam kum jëlee xadis bi kook daif la léegi daif boobu jëlee ko ci siqa léegi nag taalibe bi xam ne moo ko jàngee moo jëlee xadis bi sëriñ bi moom bu ñëwee di nettali xadis bi day nettali sëriñam xam ne sëriñam siqa la daif moo ci topp mu rotal daif bi ba pare jëlaat beneen siqa bi tegaat ko ci ndax day fekk ñaari siqa yi ñoom ñaar dajee neen waaye daif dox na seen diggante mu rotal daif léegi boobaa xam nga ku ko dégg dangay yaakaar ne siqa bi daf kaa jëlee ci beneen siqa bi ndax dajee neen ñoom ñaar
moo tax xam ko dafay jafe moo tax xeet gi moo gën a bon ci xeetu tadlis ñu gën a siiw nag ci ñi nga xam ne den doon def lii mooy di def tadlis bi ñaari nit yi ci leen bokk mooy Baqiyatu ibnul Walid ak al-Walid ibn Muslim ad-Dimashqi. Baqiyatu ibnul Walid qaala Abu Mushir nee na ahadiisu Baqiya laysat naqiya fa kun minha ala taqiya. Abu Mushir moom dafa wax ne ay xadiisu Baqiya nekkul xadiis yoo xam ne yu set la nekkul xadiis yu sell kon nag nang ko teet ahadiisu Baqiya laysat naqiya fa kun minha ala taqiya. dalay jox misaal ci Baqiya mi waxoon nga waxoon ne la ñu gën a siiw ci ñi nga xam ne dañuy def tadlis bi bokk na ci ñaar yi mooy Baqiyat ibn Walid ak Walid ibn Muslim ad-Dimashqi. misaal mi mooy li nga xam ne Ibn Abi Hatim daf ka nettali ci al-Ilal wax ne qaala sami'tu abi wa dhakara al-hadith alladhi rawahu Ishaq ibn Rahawayhi an Baqiya. Baqiya wax ne haddathani Abu Wahb al-Asdi an Nafi' an Ibn Umar haditha لا تحمدوا إسلام المرء حتى تعرفوا عقدة رأيه. قال أبي هذا الحديث له أمر قل من يفهمه. boo xoolee fii nii mooy Baqiya mi ngi doon la wax mu ngi ci xadis bi ndax Ibn Abi Hatim dafa wax ne papam la déggee papam wax ne nettali xadis bi nga xam ne Ishaq ibn Rahawayhi moo ko solo jëlee ko ci Baqiya kon Baqiya mi ñëw na Baqiya jëlee ko ci Abu Wahb al-Asdi Abu Wahb jëlee ko ci Nafi' jëlee ko ci Ibn Umar jëlee ko ci Yonent. waaye boo xoolee xadis bi boo ñëwee ci Baqiya mi da ngay xool tadlis bi mu fi def mooy fii tadlis taswiya wala moom sax ñaari tadlis yëpp la def moom moo gën a bon ndax Baqiya dafa wax ne dafa nettali xadis bi lu mu nekkee woon mooy Ubaydullah ibn Umar. Baqiya mu ngi ko jëlee ci Ubaydullah ibn Umar xam ne sëriñam la Ubaydullah ibn Umar mii nag siqa la waaye Ubaydullah mii daf ka jëlee woon ci ko xam ne daif la mooy Ishaq ibn Abi Farwa moom tamit jëlee ko ci siqa mooy ci Nafi' siqa la Nafi' jëlee ko ci Abdullah ibn Umar bu konte ci Yonent. Baqiya ba mu ñëwee di nettali xadis bi xam nga fii daf fiy dajale ñaari tadlis mooy bu njëkk bi dafa changé turu sëriñam ñaareel bi mooy rotal na ab daif boo xam ne dafa dox ci diggante ñaari siqa ndax Abdullah ibn Umar bi Ubaydullah ibn Umar mi siqa la Nafi' siqa la Ishaq ibn Abi Farwa dox seen diggante daif la mu rotal ko léegi sëriñam mu changé turam mooy Ubaydullah ibn Umar mu dem dàkkantale ko ne Abu Wahb al-Asdi xam nga su waxoon Abu Wahb rek mën naa am ñi xam ko waaye mu dem dolli ci al-Asdi bi mu dolli ci Abu Wahb al-Asdi ngir gën a lëntal mbir mi léegi boobaa yow su waxee Abu Wahb al-Asdi indi Nafi' su fekkoon ne xam nga beneen xadis bi kon boobaa doo xam ndax Ubaydullah laay wax wala déet su fekkoon ne dañoo xam ne Ubaydullah la ñuy wax konoon dañuy xam ne am na kum fi rotal ndax Ubaydullah moom ci Ishaq ibn Abi Farwa la ko jëlee Ishaq moo ko jëlee ci Nafi' waaye nag léegi bañ ñi xam lool moo tax mu dem changer turu sëriñam def Abu Wahb al-Asdi ba pare nag mën a rotal daif ba Ishaq ibn Abi Farwa dindi ko fa teg ci Nafi' ibn Umar an nabi kii moom lu dafa garaaw dëgg moom ñaari tadlis yëpp la dajale fii mooy tadlisu shuyukh ak tadlisu at-taswiya. amma al-Walid ibn Muslim ad-Dimashqi moom dafa nekkoon taalibe doon jàng ci Abdurrahman ibn Yazid ibn Tamim léegi nag moom daan def tadlis ci moom ndax daf daan jëlee xadiis ci Abdurrahman ibn Yazid ibn Tamim te Abdurrahman mii daif la léegi nag su koy nettali day wax naan fa yaqulu qaala Abu Umar aw haddathana Abu Umar yuhamu annahu al-Awza'i wa innama ibnu Tamim wa kilahuma rawaya an az-Zuhri. Walid ibn Muslim ad-Dimashqi mi da doon nettali xadis ci sëriñam Abdurrahman ibn Yazid ibn Tamim bu doon ko nettali du jaar ci turam de daa bëgg a def tadlis waaye du jaar ci turam lan lay wax dafay wax naan qaala Abu Umar mooy di indi kunyam wala haddathana Abu Umar an az-Zuhri léegi ku ko dégg da ngay yaakaar ne al imaamul Awza'i lay wax ndax imaamul Awza'i moom da nettali moom tamit jëlee ci Zuhri ndax ñoom ñaar ñi ñëpp jëlee ci Zuhri mooy Abdurrahman ibn Yazid ibn Tamim jëlee na ci Zuhri al-Awza'i jëlee ci Zuhri mais nag Abdurrahman mi daif la léegi Zuhri al-Awza'i mi siqa la moom nag bu koy nettali dafay wax qaala Abu Umar sans mu tudd turu sëriñam waaye day indi kunye bi léegi soo ko déggee nga yaakaar ne al-Awza'i la te fekk ndege mu ngi ci namu sëriñam loolu daf kaa def ngir tadlis ngir lan ku ko dégg yaakaar ne xadis bu wér la ndax bu leen fàtte dañoo nekkoon ci jamono joo xam ne den doon
puukareewu am xadis boo xam ne xadis bu wér la ak xadis boo xam ne càllale gi ñu fi nekk ñëpp ay siqaat leen wala di puukareewu bari foo riwaaya bari sëriñ yoo jëlee yooyu noonu daa nekkoon ndam lu rëy ci ñoom daal. ñeneen ñi nga xam ne nag mënuñuy am loolu ñu bari loolu moo leen yóbbu woon ci tadlis yi. bu ñetteel ba mooy tadlisu shuyuux biñ ko waxee mooy taxyiru ismu cheikhi aw kuniyatuhu li ixfaa'i mooy changer turu sëriñ bi wala dàkkantalam bi ngir nëbbu ko mooy liñ jàng léegi nii xam ne Walid ibn Muslim ad-Dimashqi moom la def ndax daa nëbbu turu sëriñam mooy tudd Abdurrahman ibn Yazid ibn Tamim mu dem jëli kuniyaam ne lan Abu Omar pour ñu yaakaar ne al-Awzaa'i la ndax moom ak Awzaa'i sëriñam ak Awzaa'i dañoo bokk riwaaya ci Zuhri loolu moo nekk tadlis shuyuux dina gën a leer misaal bi comme lu nettali ne qawlu Abu Bakr ibn Mujahid nga xam ne kenn la ci woon ci kàngaamu qurraa yi mooy ci borom xam-xamu qurraa yi ñi nga xam ne ay jàng alquran doon jàng riwaayaat yi muy Hafsa ak Warsa yooyu ak atte yu aju ci jàng alquran ñooñu la ñuy tuddee alqurra ni ñuy waxee alqaari jamaa ji mooy qurra. nee na Abu Bakar ibn Mujahid dafa tudd Abdullah ibn Abi Bakr Abdullah ibn Abi Abdullah te fekk mu ngi ci namu Ababakar ibn Abi Dawud as-Sijistani dafay nettali xadis mooy Abu Bakar ibn Mujahid mi xam ne mi bokkoon ci qurra yi waaye du tere moom tamit daif la ndax daif la ci ahlul xadis ndax mokkal alquran ak xam ni ñu jàngee alquran taxul lay xam xadis taxul lay mën a wattu xadis du tere nga nekk daif ndax xëy na ñoom yittee guñ doon yittee xam-xamu alquran moo leen di xeeñ pour ñu mën a jox yittee bu toll noonu xadis. Abi Bakr mi dafa nettali ne xaddasana Abdullah ibn Abi Abdullah te Abdullah ibn Abi Abdullah mi mu wax moom mu ngi ci namu Ababakar ibn Abi Dawud as-Sijistani kon indiwul turam dafa def tadlis mooy su indiwoon tur bi leen ko xam mu indee ko beneen tur boo xam ne wooyee ko beneen tur boo xam ne ràññeewuñ ko ngir am lu muy nëbb kon yii ñoo nekk aqsaamu tadlis mooy tadlisul isnaad tadlisu tasfiyati ak tadlisu shuyuux. léegi lan mooy almursalul xafi suñ ko waxee damal nga xooli ci taarifaat yi indi woon ñaareel ba mooy li nga xam ne Ibnu Salah moom la waxoon. Ibnu Salah dafa waxoon ne an yarwi amman laqiyahu ma lam yasma'hu minhu muhiman annahu sami'ahu minhu aw aasarahu wa lam yalqahu muhiman annahu qad laqiyahu wa sami'ahu minhu mooy raawi bi nettali askane ko ci koo xam ne dajeeg naag moom te jot su dégg ci moom waaye mu nettalee ko ci anam boo xam ne dangay yaakaar ne kii dafa déggee xadiis bi ci sëriñ bi te fekk déggeewul ko ci moom wala tey mu jamono wanteeg sëriñ bi sax te dajeewut ak moom waaye nu mu nettalee xadiis bi dangay yaakaar ne kii dafa dajeeg sëriñ bi déggee ko ci sëriñ bi te fekk dajee amul fa sax ba muy dégg ci moom te moom tamit leeralul ne déggeemu ko ci sëriñ bi kon loolu moom moo nekk al mursalul xafi. kon soo bàyyee xel bu baax mooy ñaari taarif yi seen tàqale bu njëkk bi ak tadlis mooy lan mooy waa ji dafa nettali xadis bi jëlee ko ci sëriñ boo xam ne am na yeneen xadis yu mu jàng ci moom waaye xadis bi jàngul ko ci moom jàngee na ci moom waaye lii mu nettali moom jëlewul ko ci moom te leeralul ne lii jëlewul ko ci moom. amma nag al mursalul xafi mooy waa ji dajee na ak sëriñ bi nag waaye jàngul ci moom xam nga kee moom jàng na waaye lu mu nettali lii la jàngul ci sëriñ bi waaye kii nag moom dafa jàngul aslan ci sëriñ bi moom dajee naan rek waaye déggut ci moom waaye nu mu nettali xadis bi dangay yaakaar ne kii dafa jàngee ci sëriñ bi ndax xam nañ ak dajee ak moom wala tey sax dafa jamono wanteeg sëriñ bi waaye dajeewuñ aslan mu nettali nu mu nettalee dangay yaakaar ne kii daa dajee sëriñ bi dégg ci moom te fekk jotuñu dajee sax ba muy dégg ci moom. biñ ñëwee seen farqu ñoom ñaar dina gën a leer lan moo leen tàqale ñoom ñaar lan moo tàqale diggante alxadiisul mudallas moom la ñuy wax at tadlis ak al mursalul xafi lan moo leen tàqale ñoom ñaar. alxaafid ibn xajar dafa wax ci an-nuxba nee na seen tàqale ñoom ñaar dafa sew torop ñoom ñaar dañoo jikawante boo xam ne pour nga tàqale leen dafay xaw a jafe sax waaye nag ñàkkut ne am nañ tàqale ñoom ñaar am nañ différent mu nettali comme liñ ci wax fekkee ne at tadlis man ngay wax ne moom yaxtassu bi man urifa liqaa'uhu iya tadlis mooy waaji day leer ne waaji moom dajee na ak sëriñ bi te nag dajee gii as-Saxaawi leeral na ko ci Fathul Mughis nee na foo dégg Ibnu Hajar di wax dajee rek xamal ne lum ci nam mooy as-samaa mooy dajee moom ba pare dégg ci moom kon dangay wax ne at tadlis mooy lan waaji dajee na ak sëriñ bi dégg ci moom. amma al mursalul xafi nag mooy gannaaw ba nga xamee ne
waa ji daje na ak sëriñ bi dégg ci moom fekkee na nag daa jamono wante sëriñ bi dañoo jamono wante rek waaye xamuñ ñoom ñaar fiñ dajee waxuma la ak muy dégg ci moom nag après mu nettali xadis bi mel ni daka askane sëriñ boobu kon xadis boobu loolu la ñuy wax al mursalul xafi ndax moom ki muy askane xadis bi jamono wante neen waaye mosu ñuy dajee sax mooy wax bu njëkk bi am ne xaafid ibn xajar moo ko nettali ci lu ñenn ñi wax waxu ñaareel bi ku ko nettali mooy abul xasan ibnu qattaan lay wax abul xasan ibnu qattaan dafa wax ne seen tàqale ñoom ñaar ci lum nettali moom tamit mooy soo doon ko tënk danga mën ngay wax ne kii nii mooy fekkee ci tadlis la moom raawi bi samia min ash-shaykh ahadisan ukhra ghayra hadha mooy dégg na ci sëriñ bi yeneen xadis ci moom ba mu des bii mooy raawi bi jàngee na ci sëriñ dégg na ci moom yeneen xadis waaye nag ba mu des bii moom jàngul ko ci sëriñ bi daanaka boo xoolee moo wax ci njëkk ji amuñ tàqale fekkee ne nag al mursal xafi yi nag mooy waa ji moom jotutu jàng dara ci sëriñ bi mostu dégg ci moom dara donte ne sax jamono wante nag moom nag waaye nag ànd ak nag jamono wante nag moom jamono wante nag sëriñ bi waaye mostu dégg ci moom dara boo ko teg tadlis bi kii moom dégg na ci sëriñ bi waaye xadis bii la déggut ci sëriñ bi waaye nag kii moom daa déggut ci sëriñ bi aslan waaye nag jamono wante neen nee na loolu mooy al mursal xafi waxu ñaareel léegi ñu ñëw ci xukmu tadlis lan mooy atem nga waxoon ne la tadlis dafay séddale ko ci ñett tadlisul isnaad tadlisul taswiya tadlisul shuyukh léegi nag ñoom ñett yi bu nekk lan mooy sa àtte fekkee tadlisul isnaad la boobu moom makruhun jiddan ndax dafa niroog fen torop boobu moom dañ koy bañ ndax dafa niroog fen dañuy wax ne at tadlisu axul kadib wax ne ñu ko gënoon a bañ ci borom xam-xam yi bokk na ci mooy Shu'ba nen Shu'ba sax wax na ne la an azni ahabbu ilayya min an udallis ma njaaloo sax moo ma gënal ma def tadlis mooy di nëbb ayib ci xadis kon moom bañoon na ko torop amma tadlisu taswiya nag fa huwa ashaddu karahiyatan moom moo gën a tar bañal ci tadlisul isnaad be nga romb ndax bii moom lu ci gën a bon mooy danga rotal daif boo xam ne dafa dox ci diggante ñaari siq moo tax moom moo gën a bon moo gën a ñaaw te moom sax Iraqi wax na ne innahu qaadixun fi man ta'ammada fi'lu mooy dafay ayibal ki nga xam ne yaa ko tey daf ko ko yow boobaa dañuy sikkati sa dëggu ak sa ñàkk a dëgg boobaa yow da ngay mujjee nekk daif ndax dootuñ la wóolooti ku ñimee daf lii moom dañuy xam ne yow ragaloo fen ci xadis amma xaaji ñetteel bi nag mooy tadlisu shuyukh fa karahiyatuhu axaf boobu moom moo gën a woyof ndax moom boo xoolee da ngay gis na raawi bi dindiwul kenn ci xadis bi rotalul kenn waaye nag dafay changer turu sëriñam ci tur boo xam ne nit ñi ràññeewuñ ko moom loolu rek la def ay nag xëy na sax amaana sax kum koy def kooku siqa la mais nag am na lu ko ci posé moo tax tadlisu shuyukh bi moo gën a woyof tegu ci tadlisul isnaad tadlisu taswiya nag moom moo gën a ñaaw moom xukmu riwaayati al mudallis lan mooy attee nettali al mudallis mooy ki nga xam ne moom moo nettali mudallis mooy ki nga xam ne moom moo nettali xadis bi kon kooku la ñuy tuddee al mudallis xadis ba moom la ñuy tuddee al mudallas ismu fa'il ak ismu maf'ul mooy ku nettali ak liñ nettali ku nettali mooy al mudallis liñ nettali mooy al mudallas dafa am ñenn ñu wax ci borom xam-xam yi ibnu Salah nettali na ko ak keneen al qaadi Abdul Wahhab ñenn ci borom xam-xamu xadiis yi ak ci borom xam-xamu fiqh yi neeneen ki nga xam ne day def tadlis kooku moom la tuqbalu riwaayatuhu mutlaqan bu mu ci mëntu doon diñ ko nangu moo xam daa leeral ne déggee na ko ci sëriñ ba ak déggeewut ko ci xam ne ne kii day def tadlis rek lum nettaleeti rek dañ koy tegee côté diñ ko nangu xaaj bi njëkk bi loolu leen wax xaaji ñaareel bi xam ne xatibul Baghdadi moo ko toxal ci ñenn borom xam-xam yi ak imaamu Zarkashi nenañ dafa am ñu wax ne koog noon tuqbalu riwaayatahu mutlaqan mooy riwaayam dañ koy nangu ci lu mëntu doon nag kon ñii dañuy wax ne diñ ko nangu mutlaqan ñii ne dañ koy nangu mutlaqan xaaji ñetteel bi dañuy wax ne tuqbalu ida kaana gaaliba tadlisihi an siqatin danañ nangu riwaayam fekkee ne dañoo xool xadis yi nga xam ne daf ciy def tadlis ñu gis ne moom lu ëpp lu muy def tadlis ñu ngi koy def ay siqaleen mooy tey day fekk sëriñam yoo xam ne ay siqaleen mu changé seen tur yi jox leen beneen kunya boo xam ne nit ñi ràññeewuñ ko lool amaana lu tax mu def ko mooy pour nit ñi yaakaar ne kii dafa am ay riwaayaat yu bari ndax jëlee na ci sëriñ nangam xëy na di tudd benn sëriñ riwaayaam yëpp mu koy jëlee ci benn sëriñ loolu moo koy soof ba muy changé tur beeg yooyu waaye nag li muy def tadlis yëpp biñ ko xoolee dañuy gis ne ci siqa la koy def kon boobaa kooku moom dañuy nangu
ay xadiisam. waxu ñeenteel bi mooy tuqbalu riwaayatuhu ida sarraxa bis-samaa te wax ji nag ñu ëpp ci jumhur ahlul xadiis lii leen jàpp mooy dañoo wax ne waa ji danañ nangu xadiisam fekkee dafa wér ne déggee na ko ci sëriñ bi comme mu wax baat haddasanii wala sami'tu xam ne boobaa day leer ne kii moom déggee na ko ci sëriñ bi ñu ne boobaa kooku riwaayam den koy nangu waaye nag fekkee dafa ñëw indi loo xam ne leerul ne déggee na ko sëriñ bi comme mu jëfandikoo ay xaala wala an nangam wala an na nangam boobaa den koy delloo dañuy raddu riwaayam boobu. wax ji nag lu ëpp ci jumhuru ahli xadis ci wax ji leen jàpp ñoom ba am na ñenn ñu ko wéral tax ñu demee ni ki ak Xatib al-Baghdadi ak Ibn Salah ak ñeneen ñu wax ne wax ji moom moo nekk bu gën a wér mooy ñeenteel wax. kon wax neen àtte bi nga xam ne dafa aju ci jëmmi mooy càllale ki ak àtte bi nga xam ne dafa aju ci ki nga xam ne moom moo nettali xadis ci àtte bi ñu ñëw nag mooy àtte bi nga xam ne moo aju ci jëmmi xadis bi ndax dañ koy jëfandikoo wala diñ ko jëfandikoo. xukmul xadis al mudallas la dañuy wax ne dañuy àtte ne xadis bi daif la ndax shubhatul inqitaa bu fi nekk mooy lënt gu fi nekk xam ne daa am ko fi dagg xamuñ ko fi daggee xamuñ benn nit moo fi manqué wala ñaari nit moo fi manqué wala lu ëpp loolu xamuñ ndax bu fekkee ne kenn la kooku siqa la wala daif la wala fekkee ne ñaar la tey ay siqaat leen wala ay ñoom ñaar ñëpp daif leen fekkee mbooloo la yooyu yëpp lënt yooyu nekk ci moo tax xadis bi dafay nekk daif. ñoo ngi soog a ñëw nag ci lan moo waral ñii di def tadlis mooy al agradul xaamilati ala tadlis lu leen di pousser si ñi def tadlis fekkee ne si tadlisu shuyuux la mën nañ ko tënk si ñeenti point yi mooy daafu cheikh wala taaxuru wafaatihi wala sigaru sinnihi wala kasaratu riwaayati an bu njëkk bi mooy sëriñ bi dafa nekk daif waa ji bañ nay nettali xadis nag jëlee ko ci koo xam ne daif la ndax bu ko nettali xadisam boobu diñ ko nangu waaye moom ànd ak ci daif bi la jëlee xadis léegi mu bëgg kay nettali te bëgg na xadisam yëkkatiku boobaa day fexe nag léegi daif bi mu dindi ko fi wala mu ndëbb turam waaye ko beneen tur boo xam ne comme nit ñi diñ ko xam mooy sabab bu njëkk wala ñaareel ba sëriñam dafa yéex a faatu mooy sëriñ bi dafa gudd fan torop moom mu nekk fa di jàng ba am yeneen mbooloo wu ñëw bokk ak moom toog fa di jàngandoo yeneen mbooloo boo xam ne tey mën na am sax ay moromu doomam ay xale yu ndaw ñëw di fa jàng xadis te léegi nag moom mën na am gàcce ci lan nettali xadis boo xam ne mu ngi koy nettali moom ak xale bu ndaw bi ñëw boo ko riwaaye ko ci sëriñ bi léegi nag loolu moo koy yóbbee ci léegi-léegi mu tëb sëriñ bi yóbbu ko ci sëriñ bi wala tey mu nëbb tudd sëriñ bi ba nga xam ne da ngay yaakaar ne ci keneen la ko jëlee wala ak xeetu tadlis yi am ñetteel ba mooy sëriñ bi dafa nekk xale te moom bañ nay nettali xadis maanaam ñu ne ko comme mel ni ci xale bu ndaw bu la ko jëlee mooy waral léeg-léeg mu nabbu loolu moo xam day changer turu xale bi wala dafay tëb xale bi dem si sëriñu xale bi wala nu mu ko defee ñeenteel ba mooy kasaratu riwaayati an mooy waa ji lim jëlee si sëriñ bi dafa bëri daanaka boo xoolee dafa jàng si sëriñ bi ay xadis yu bëri riwaayaam yëpp si sëriñam rek lay jàng te nag jamono comme nu ma la ko waxee jamono yooyu dañ doon ndamoo am ay riwaayaat yu bëri am ay yoon yu bëri ay turuq yu ute waa nag léeg-léeg mu jël yenn xadis changer turu sëriñam wala tey mu tëb fi sëriñam wala mu askane ko keneen koo xam ne mu ngi ci gannaaw sëriñam comme noonu ngir lool ngir bëgg ne kii dafa am ay turuq yu bëri ku ko liir da ngay yaakaar ne kii dafa am ay turuq yu bëri du ne léppam ci benn sëriñ lu ko jëlee kon yii moom moo nekk agrad yi nga xam ne moo lay yóbbu ci lan def tadlisu shuyukh amma agrad yi nga xam ne mooy waral nit ki daf nag tadlis ci isnaad bi mooy tawhimu uluwil isnaad bu ci njëkk mooy tadlis yi ñuy def ci isnaad bi rotal kenn ma nga yaakaar ne comme ci kee la ko jëlee moo xam dafa rotal daif yóbbu ko ci siqa ngir lan ngir gaa yi yaakaar ne isnaad bi dafa nekk isnaad bu kawe ndax ñu ko riwaaye ñëpp ay siqaat leen te fekk moom moo rocc daif ba moo ko rotal wala ñaareel ba mooy waa ji def doon jàng ci sëriñ bi ba muy jàng ci sëriñ bi nag am benn jour am xadis yu ko fàtt mooy tey misaal jàng siwul moom jàng siwul am na ñu nekk ci dars bi di jàng ba mu ñëwee mu laajte lu sëriñ bi jàngoon am benn taalibe bu ko jox lu sëriñ bi jàngoon bu ko waxal léegi xam nga moom boobaa si taalibe bii la riwaaya xadis waaye léegi nag buy nettali xadis bi daf fiy tëb taalibe bii mu jëlee ko yóbbu ko ci sëriñ ba direct te moom déggeewul ko ci sëriñ bi direct ngir lan ngir ku ko dégg ngir ñi bañ ne comme waa ji daal nettali ne lu bari ci sëriñ bi xadis bi faat ko xale bu ndaw moo ko jëlee sëriñ bi di ko nettali li ko yooyu mooy fawaatu shay'in min al xadisi an shaykhin samia minhu al kathir ñetteel ba mooy lan mooy daafu shaykh aw kawnuhu ghayra thiqa mooy ñett yu nekkoon fee rek ci yu njëkk yi mooy sëriñ bi dafa nekk daif moo tax mu rotal ko wala sëriñ bi dafa yéex a faatu ba mbokk ak ñeneen jàngee ci moom comme niñ ko waxee ci bu njëkk bi wala sëriñ bi dafa ay atam dafa tuuti moom mu ñëw jàngee ci moom
te bañ ne nettali xadis jëlee ko ci xale kon yii moom mooy pousser nit ki ci mu def tadlis moo xam tadlisu shuyuux la wala tadlisul isnaad la ñi ñëw ci fi ñuy tëjee la ñuy jeexalee darsu bi mooy ashhul musannafaat ñetti musannafaat la ñetti téere yi nga xam ne ñoom ñoo gën a siiw ci yiñ taalif ci tadlis mu ci njëkk mooy at-tabyin li asmaa'il mudallisiin ki ko taalif mooy al-Xatiib al-Bagdaadi am na beneen at-tabyin li asmaa'il mudallisiin mi nga xam ne Burhaanuddin ibn al-Halabi moo ko taalif moo demee ci téere al-Xatiib al-Bagdaadi di nga fekk mu dajale tur yi ñi nga xam ne ni dañoo def tadlis ak yooyu seen téere yi ñoo bokk tur waaye boo demee daanaka ku nekk dangaa demee ci benn domaine ñoom ñaar ñetteelu téere bi mooy mi nga xam ne Ibn Hajar al-Asqalaani moo ko taalif mooy taarifu ahli taqdis bi maratibil mawsuufina bit tadlis kon ñetti téere yi ñoom ñoo gën a siiw ci tadlis soo bëggee xam tadlis nga dem dellu si ñetti yi nga liir kon xam naa foofu la ñuy jeexalee darsu bi tey ñu ngi leen di jox dig daje ci beneen darsu di leen baalu àq te di leen baal àq di sàkk ngeen ñaanal yàlla di leen fàttali ñu abonné gul ci seen beneen abonné te like vidéo yi wax seen soxla ci commentaire yi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu